salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niass sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin bismillah cheikh bi ñuy wax rek ñii di ñu seetaan bu ñu fàttee bés cloche bi pour abonner suñu chaîne ñu wax rek ne adresse bi fu mu toll nii ñoo ngi fële Guédiawaye Golf Sud cité Aliou Sow téléphone yi ñoom ñoo nekkoon suñu écriture 78 853 67 95 beneen bi 78 287 25 44 sëñ bi tey ñu bëggoon a waxtaanee mbirum angine. waaw wàllum angine ñu bëree bëri waaye mag ñi nag dañ ko daan mocc lu ci ëpp mu doon feebar boo xam ni mën nañu ko woowee feebar mën nañ ko ñàkk ko woowee feebar parce que nit ku ñuul ndeysaan yàlla daf ko suturaal feebar yu bëree bëri daf ko jël na ko à l'aise ba du ci sax sori waaye nag wàllum angine nit ki mu dal li koy faj yomb na te mag ñi nag dañ ko daan jëfandikoo ak nu la angine dalee mën a wér mag ñi daan nañ ko mocc daan nañ jël lem jàng ci 21 basmala toxal ko ci kaasu ndoxu Samsam 787 basmala muy safasu daan koy jàng ci lem toxal ko ci ndoxu Samsam nit ki naan ko angine boobu bu dañee dootu ñëwaat. am na ñu daan jël kaani gu bari di ko def ay màdd wala yu ni mel su ko defee wexaay góogee daal di rey angine bi dem te du ñëwaat waaye mag ñi su nekkee garabu olof dañ daan jël sulukum ak nandoo moom la ñuy boole di ci naan di ko serandiku mooy di ko aj seen gémmiñ dugal ko yëngal ko mu serandiku mooy mu jaar ci kii bronchite mu jaar ci kii amidaan yi ñëw nii su ko defee mu yàbbiwaat ko loolee mag ñi daan nañ ko jëfandikoo di ci wér ci wàllu angine te angine dafa doon feebar boo xam ni rëy na rëyu daal waaw rëy na rëyu waaye nag dafa am boo xam ne wax làmmiñ moo koy def doomi aadama yi dégg nga mag ñi sax buñ ko jataan ba noppi buñ ko moccaan ba pare dañuy jël ñetti saar yi amul keef moom la ñuy jël moccee ko léegi nga xàqandiku ci kër goo musul lekkee mbaa xam nga li ma la wax ñetti saar yu amul keef nga xàqandiku ci kër goo musul lekkee dégg nga su ko defee moom lay def su ko defee rek incha allahu rabbi day wér te bu wéree dootul ñëwaat yooyu dafa doon mbir yoo xam ne képp ku koy def ci am angine dana wér nii mag it daan nañ jël su nekkee nag angine bi dafa boole dem ba néewi kii lex bi boobaa day jël kii néegu kii waaye tamit tabax ci néegu kër yi tur bi laay fàtte néegu kundul moo tax baatu kundul moo tax tur bi ñaaw caw ko néegu nguri mu dëpp ko daal di koy boole suufu ndaal boo demee ni muy tooyee noonu suuf soosu lay boole néegu nguri mu taf ko ci fi nga xam ne angine bi fa la ko gën a sonal day rees bàyyi te dootul ñëwaat dégg nga mag ñi sax dañ ne balaa moo wow rek nga commencé gis muy bàyyi bu nekkee nag dafa ñëw ci daara ji du jaar garab boole kii dama koy mocc rek mu denc sax waaw parce que am na ñoo xam ne yooyu du la baax yi dem sax yooyu du feebar ci boo xam ni dafa tax jafe loolu déedéet ñun ñoo ko bëgg a yóbbu ci médecine moderne te koo ko jar mën nga leen koo faj rek ñi tak mu deñ dégg nga ak angine bi nu mën a doy dégg nga day ñëw rek ñu mocc ko mu bàyyi moom laa doon wax waa ji bëñ bi ndeysaan sama benn gone dañ doon waxtaan ndeysaan ku baax la ndeysaan ku baax la mu ne ma bëñ ñi sonné day doomi aadama yi la waaw dama ko fay jàngaloo benn mocc bëñ mocc bi boo ko defee tey bu nit nekkaan Europe nii man mën naa toog fii nii sama kër mu nekk Europe mu ne ko jëlal sa nopp bi nga wéer ko ci miir bu ko wéeree ci miir bi ma jàng mocc bi su ma ko dóoree ci miir bi moo tax yàlla kenn du ma fii laa koy dóoree ci miir bi mu wéeree ci Europe mën na ko coupé boo coupé du def 30 minutes mu nga woowaat ko boo ko laajee bëñ bi naka mu ne la sedd na amul bind amul maas mocc la rek nga mocc ba noppi daal di koy ëf dóor ko ci miir bi boo gisee xam-xamu jat duñ ci bëgg di wax lu bari ndax di ko sàllawle lu bari dafa am nit ñoo xam ne buñ koy dégg di tëju
moo tax léeg-léeg dama ci bëgg a jàngale waaye dafa am nit ñoo xam ne bu ñu koy dégg seen i buntu di tëj. loolu dafa jar a suur bu baax a baax a baax moo tax paa bi effectivement ci lu bari. dama booy jàngaleen ci li nga xam ni mooy tegtal wala yi nga xam ne mooy su waaye ñun dañoo jël loo xam ne doonu baatin Sénégal ñu bëgg koo def baatin. mooy tey nit jàngal la dara loo xam ne tegtal la nit naan baatin kenn du ko nangam kenn du ko naan déedéet yooyu boo leen ko jëlee dugal ko benn baatin bi naan koy baatin di tax ñu naan déedéet di jariñ nit ki nga naan koy baatin di ko garaaw. tey tubaab fa la ñu rawee ñu baree bari donte tubaab du nawukaay du ku jaral naw. ndax ñoo leen gën ci lépp. tubaab da ngay gis tey ñoom da ngay gis kenn ku ci def seet ay at yi at wala ngir dund ci benn feebar kese wala ñu koy testé ba koy testé seen biir yaram ngir benn feebar. bu ñu demee ba xam li koy faj ñu bind ko daal di dem jël kii bi feebar bi déposé ko ñu jox leen ci ay raaya ba kenn mënul wax ni moo ko kenn tey jii dama lay jox misaal fajal nit insuffisance rénale. docteur yi duñ ko faj ko nit fu muy mujj fenn. faj nga ko nit ki jox naa la ngeen warloo rek bu paree dem médecin yi duñ la ci teg noo def ba mu wér ñoom benn yoon seen xel nekku ci ki la ko fajal anam te noonu lañ waroon doxe médecin boo xam ne téye nga yow am malade di ko faj benn feebar yéen amoo leen ci solution ndax bu yàggee day dem ba indi jëlis. léegi nag ki nga xam ne nag tey jii yaa ngi koy faj la nga koy faj ñun wérawul sa loxo am ku mu wéree war nga yow médecin bi nga def comme particulier nga ñëw def recherche xam kan la moom mu wax la kan la nga ñëw ngeen toog ngeen waxtaan si xam-xam doo da ngay ñëw nag ma jël sama xam-xam di la ko jox ndax koo fi jël sa xam-xam jox ko mu dem Europe déposé ñu defal ko ci ay raaya mais ni médicament boobu moo ko créé déedéet mbir mi boo gisee léeg-léeg nga gis sëriñ ne état nañu jàppale. doonu dañoo soxla xaalisu état yow yaa ngi sant yàlla parce que man jàpp naa ni doomu aadama booy lekk booy naan booy taxawal julli ba noppi pare xalaatoo kenn koo amee. yow santal yàlla sant yàlla war na. dégg nga ameeloo kenn te taxawal nga julli ba daaneel xalaatoo benn bor. waa ji waxoon nee na ki yor xaalis di julli. baati da koy biral da koy wax ni ko neexee waaye ki yoru xaalis. da koy gaawal déggoo li ma la waaye da dul xel mi day yuuxu ci kaw ndax julli gi mën a des ci xel mi surtout nga amee bor su ko defee kër gi ñëpp a naan diwa ngi jullee fi de. waaw fekk yuuxu ga muy yuuxu yëpp ngir xel mi des ci julli waaye boo yoree ndeysaan moo tax borom alal yi boo si loolu waaj jëlee kii wala tooj de ndeysaan waaj tooj rek loolu moom ay waxee la rek ndeysaan yooyu amul ci njariñ ndeysaan sama technicien bi nag noonu la xaw a mel yal na yàlla barkeel amiin day yokk tawfeex ak xew loolu nekk li am solo dégg nga moo tax doomi aadama bi tey jii suñu borom bu dogalee léeg-léeg ma wax ko ndeysaan ma ne leen nit doomi nit ñun ñi muy diine di lu mu mën ci doon si àdduna nañu intéressé wu ci wàllum am boo gisee julliti ñu leen doon rey Palestine ñu leen doon rey Israël waa Palestine ñu leen di rey waa Israël kii di leen juif di leen rey lenn yóbbewu leen ko lu dul ñàkk waaw nañu bàyyi xel mi nga xam ne dañ ko amul jullit warul mel ni jullit bi mérité wul dara yi àdduna am na ñoo xam ni tey jii seen xel gàttal nañ ko boo gisee américains yi am doole fépp ci àdduna mooy dañoo am moyen moo tax moyen am na njëriñ yow misaal la tey jii tabaski jub si nit ki wala tabaski gi weesu rek tey si misaal yooyu noonu bu jógee si doomi aadama bi nit ki si boppam war a yor benn moyen yi war a lijjanti lu bari wala jàppale askanam war a jàppale ku ne ba noppi nag di xalab alal wala di xalab borom alal li ma waaji waxoon ni ma Jili Mbay ba mu gaañoo nanga ma ne ko Jili Mbay nañ ko ñaanal ba noppi ndax li mu def ci alalam bëri na ñu fi am lu ëpp la Jili Mbay amoon defuñ ko seen alal kon nañ leen di ñaanal borom alal yi te di leen nawloo waaw di leen nawloo te di leen di góorgóorlu ngir mel ni ñoom ndaxte alali àdduna dafa jaral sàkku ndax àdduna fii loo fi gën a am alal doyul ndax nit ñi ci ñoom nga mën a jaamoo yàlla te mënoo jaamoo yàlla ci nit ñi te amoo moyen boo ko jaamoo borom alal bu ko neexee du dugg safara dana dimbali nit ñi te di naafila ci alalam ci yeneen bi mosoon na ko wax benn saxaaba di naat nit ci sa alal mooy kon boo amee alal kon jullit alal ci moom la jekk jékkul ci keneen day ci dimbali waate moo tax jullit alal kon alal loo mën a jaamoo yàlla rek jéem ci góorgóorlu kon jullit am alal farata la ci moom doonatul sonn fii bu nekkee bu njëkk garaw
waaye léegi farata la waaw ngir buy julli mën a dal te kenn du ko mën a yàq te kenn du ko mën a bàyyiloo diine wala ak dignité dégg kon yàlla na yàlla barkeel defal ñëpp ñu doon borom alal defal ko mbooloo mi jullit ak jullitu jullit amiin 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 jërëjëf mucc ak mos tey loolu la mbégte la woon ñu doon dalal Serigne Alioune Niang adresse bi nekk fële ca Golf Sud cité Alioune Sow boo ñëwee ba si jumaa ja incha allah rabi soo ñu woo ci numéro téléphone muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 incha allah dinañ la gis ñu leen di ñaan rek ngeen bës cloche bi nga abonné suñu chaîne waxtaan si xam-xam di leen jox rendez-vous suñu beneen émission.